dama bëgg ngeen xelal ma tawan ma aw yoon ci say difficulté kon may leen ma nopp te say problème du xaalis man du oorit du ay taax yit da dig jaaxle ma topp dama gis ndaw su baax te rafet te am yar ma bëgg ko soxna bam nangul ma lépp mu bëgg ma lool te yàkkamteet ma jël ko te laajuma tus lu dul ak can gu xeebu tataaram fes ba ñépp ci far di waxtaan masul gis bopp pamit bay def lu ëpp te daa man bopp pamit ndax am na xaalis ni day jaay cib palastiisee ki napp ma bëgg ko lool mu bëgg ma lool ñu dëppoo suñu ngoro neex mu may jox soo ki yàpp ma wax say bokk ku day takk ki ñu d'accord tamee daa am lu cay ñuul moo ma xupp dama gisuti nitam du xarit du mbokk du ab jege ñaale moom cundum la kepp te saa yu ma laaj ko lii day nësal rek ba génn ca wax ja jël ay lay di xëpp ba bis laa jël décision naa ko tey ji su fekkee bëgg nga say am wax ma lépp mu daan ni ma dang ma xam tey dig lu mag xel te bàyyi sa xol dana ubbi kon sa bopp dama juddu fekk saa bay wuy ji yàlla te saa yaay ñàkk am tillum di jàpp mu doon jàmbaar di jaay di fa yàlla ma jàng ma am 10 ans yërëm ko taxoon ma fippu ni daay man bàyyi ñi njàng mi toog ci kër gi di dimbale meer ci njaayam meek ci lépp te yàlla defit ma doon ku rafet te jekk ba koñ ba ma dëkk tarma leen ko ëpp ma am 12 ans ku am xaalis gisoon ma ne daf ma bëgg ñaan si ma takk ku yóbbu ma fay sëy bu neex tam doon ku baaxoon ba mag saa yaay ji moo yaraloon ñu lépp dañoo sëy ñaari at rek koo kafaatu ma am naqar wu tëj saa bopp bi rapp ma xëy delloo ti ci dundaat lu metti man ak mermel ne adduna lan ñu këpp keneen bëggaat ma bañ jàppoon bisub may avant muy ñëw la faatu naqar wa ëpp lu tolloog at ñu di gor ñun di muñ rek amaana ñu añ amaan duñ lekk fepp ba yàlla xëyaat ñu teggil nattu yépp keneen a ñëwaat ci suñ ronkoñ yi fomp ndaxit dañ ma mayaat jëkkër ca gox ba mu doonaa tip ku xaalis tax ripp man ak saa yaay mu yóbbu ñu biir këram ga ñu dëkkee njoñ ganaar léeg-léeg ñu supp ñu dundaat ñaari at saa yaay jëxëy bis di añ station ba daaneel ko mu wopp ba saa jëkkër ja indi otoom ba sëf ko di doom hôpital di daw ay xel yu ëpp ngir rek bëggoo na muccal mer ci dundam mu far def ak si naa ñoom ñaar ña ñépp dañoo faatu ca saa sama ñàkk saa yaay te ñàkkaatit jëkkër lii moo ma jàpp ba sun waa koñ commencé diru ma ndaat nan dama ay gaaf ku may takk day ku repp samay dëkkandoo abandonné mag xarit yi deseewuma kenn ni nit foog daf ma sopp ku dul jenn nijaay rek laa desee woon ma nekk këram ci saa yaay moom la topp te sax jabaram ja daf ma bañ dëkkey xas akay dóor rek ba say cër nooy na nipp sama taar tax ku gis ma ba bëgg a takk mu daat koy kar ni daa ay gaaf mu gëpp amoon nab sax ministre doon ma ñaan si mu yàq xelam ma sol boppam ba kopp tanaan ko xanaa xamoo ki nga bëgg a takk ku takk ko dee ne ñetti jëkkër la yóbbu ma sax fa di dund aw naqar wu metti ba tax ma tuxoo ca dëkk ba ñëw di nëbbu ci laa ñëw fii di liggéey doon fi mbindaan ba am départ ma ubbi place ne ñépp li lay saay mbir danga bëggoo na xam rek ma nay kan maa ngi nii wax naa la lépp li yey li ma ndaw si wax moo tax ma jaaxle ba tax nañu teew fi may laaj conseil ñépp te man bëgg naa ko lool ba fa bëgg yam rek ngirug baaxam akub taaram bu ëpp te ñetta ko mas fi ñaan ñoom ñépp fa faatu ma topp ci kon ma dem takkam ma dëpp